sëriñ si ni yaakaar di liggéey suñuy ñaq di leen jox yenn saa yi ñoom tamit joué nañ rôle bu yaatu ci lii kenn mënta dem baleen ak nit ñiy waxtaan ci diine ak nit ñiy liggéeyal lislaam kenn demul ci ñoom kenn du dem bàyyi leen ci masala bi ndax dangay xëy si kërub sëriñ fajaroo julleeg fajar ci yoon wi ngir bëgg bu fëgg ubbee rek nga njëkk faa yegg nit fanaanu ndakaaru bi dënti ba 10 heures fajar fekk la buntu kër sëriñ bi ka fanaan ndakaar ba bi dënt jël yoon wu gaaw wi nga xamante ni dangay fay rek yegg si yow mi yàlla may nga mën a war njaganjaay buuxante ngir sopp sab sëriñ yor sa ñaq di ko yët teel a yegg si lool jaay say nelaw ñu toog loola ci ëtt bi ki biddant yor yi million moom teel na naaja naa yegg si dana gis sëriñ bi ba rombaat la dellu ndakaaru ba toog di noppalu te yow ba léegi ay buntu ubbeegut booba ndaw ci lan ko ëppalee ba mën a dugg ci sëriñ bi du cofeel du ak taalibe du gën a dëggu am la am la nga ñëw ànd ak moom ngeen di ñaari mbokk yàlla dénk ko aslëf sa mbubb xaw a woyof ngeen toog ci kanamu sëriñ bi ba nga nuyoo lan la fàtte ndaka liggéey bi ba amu leen benn jafe-jafe ndaka sa projet sàngam ba boto yi nangam rek benn masala ndax xam nga julli juróom nun koy réglé njàpp mu yàqu nun koy réglé bu si jotee xabla salaam ndax xam ko du fa du am ca jataay ba te moom kenn laaj loo ko woon ay projet jaamu yàlla lañ ko laaj loo woon ki toog ci wet gi te manam amut lan lay wax sëriñ bi daal ki muy gën a jox yitte mooy ki mbubbam diis tam am as lëf naa fi bàyyi ñëw ba am lëf doog a ñëw moom lum yóotu ci am rek da koy xeeb ndax xam na ni saa yu amee rek sëriñ bi bàyyi ko xel loola mbokk yi ci sabab yi waral xale yi di dem ci géej gi ca la bokk mbokk yi mu bokkaat ci sëriñ si li ñuy def muy dangay nekk taalibe bu jaay sa yaram jaay saw ñaq jaay sa doole lépp ci tool yi bu waxtu wi jotee ci njëri mi ci bàcc mi ci góob bi ci fatu gi kenn du la jiitu ca tool ya kenn du la fa mujj bu yàlla dogaloon nga wàcc liggéey mbokk yi tëj nga sa bikit dem jaay sa deret foofa jaay saw ñaq foofa bu yàlla dogaloon nga wàcc liggéey mu yebal ab taalibe mu jullee la kadul ñëw tool du pënd du ñaq bu wàccee liggéey sëriñ bi génn dem jullee ji ko wallahi alazim lii moo am ci dëkk bi wallahi lii moo am ci dëkk bi wallahi wal kitaab lii moo am ci dëkk bi ki jël dooleem gépp jëli xalaatam yépp jaay ko sëriñ bi loxoom yi da ngay foo ko nuyoo day wow koŋ tànk yi day xar ndaxum sedd ngir sëriñ bi bu faatoo sëriñ bi du teg tànkam ci roppi da yeble rek waaye ki musta toog ci toolu sëriñ bi musta xëyal sëriñ bi benn xëy lim am mooy am rek fu mu wàcc liggéey sëriñ bi da koy gàttanoo ndakaaru la yónnee ñu jëli ko fa toog ci buntu armée di ko xaar jullee ko ànd ak moom dem baqiya voilà jullee ak moom ànd ak dem beneen armée bu dul baqiya bu fekkee beneen kër la kër yi fay diine yépp bala laa sëriñ a génn di la jullee nga yore million xanaa ñun dandul nafara abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'u dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yadhakka wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha gis nga de yas'a wa huwa yaxsha wallahi ku ragal yàlla la ku la sopp la ku la bëgg la ku nangoo sonn ci yow la nga wan ko ginnaaw ne ci borom xaalis yi rek yonent bi la ko yàlla wax baal borom alal yi te wax ak silmaxa bii tawil lana umrana saxi lana badanan wa hab lana rusa wa tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusul lana ya allah ya allah wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allah wa afatin aaxatin ma qussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri ya allah ihanatin ghillatin ma zillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi ya allah amin ya rabbal alamin